engagement bi mu jël. moom sama jaara. waaw bis bi muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Sali suñuy nopp daa wax bokk yi ni leen nanu ma jox kaamil bu alxuraan ñu jox ko mu ne ko gay ubbi kaamil bi waaw dal ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyin nee mu delloo ko rankoon ji wàcc faste ci sikkim bi ñu ne ko xanaa ñëwee woo fi nga jëm mu ne téere bee ma wax ni yonent dootu am gannaaw sayyidina muhammad waaye bu yonent doon ñëw ma xamal leen ni fa ma jëm danaa fa jur yonent allahu akbar waaye yonent dootu ñëw gannaaw sayyidina muhammad nag waaye fa ma jëm danaa fa liggéey ba am fa ko ku ko tudd xalaat yonent bi ku kon tudd jigéen ñi war nañu liggéey nag jigéen ñi war nañu liggéey ñoom rek mën a jël engagement wu dina am ñoo war a mën a jël engagement waaye di la tàccu ñettal ak di la géeg yooyu xew kenn xamu kenn ko xamul lu mu doon bi soxna Anta Ndiaye Mbàkke wax ak moom ci mu ñëw ci kër gi ci mu ñëw kër sëñ Mbàkke war a sëñ mais xoolal boobu engagement laaj ndax sëñ bi wattu na alxuraan loolu la soxna jaar njëkk a laaj lan ndax ki nga bëgg ma dem ci moom wattu na alxuraan